Combat bi ñu nek ni dañ ci nek ba luñ ci am dañ ko jël ñun la jeunesse nak lén mo ñu gënon soxol té wax deug yalla le secrétaire joytu nako fi mu ngi ci mémorandum bi muy lan leul yi nga xamantene tay man je peux dire né ñikoy def commerce mo tañu ñu ñukoy def mais ñun commerce ñu ñun commerce ñu li ñuy def ni deug la ci ñun man nané mo nek suñu deuxième religion ñun doomu sosay té jaral nañu lu nek nak li ñu and ni nak and suñu sœur suñu ya suñu papa duñ ci jog bëgg nañu képp kuy autorité ñu ngi leni ñaan li nga xamanté moy leul yi nek ci alentour bi ay xalé yu ndaw nak diko def ay xalé yu tout yo xamanté suñu biir lañu duggé leul 2000 bi ni mu nek lo xamanté dañ ci jog pour commercer ko pour am ci xaaliss ñun commerce suñu encore une fois commerce suñu lepp ñu ngi koy and nak ci discipline ñu ngi and ak suñu wayjur ci top seen ndigal mais bëgg nañu autorité yi li ñu déposer ngeen wuy ñu ci xam nañ ne ku nek amna ko xamanteni ni ku nek war nga mëna def sa aada mais collectivité mandeñ c'est pas pour rien UNESCO ñeu fekk ci ko légué ko mbir mi donc way ñun digeen ñi tay parce que ñun ñoy yaay yi ñun ñoy tante yi ñun ñoy mak yi ñun ñoy mam yi té dañu bëgg won suñu jigéen ñi nélen ak suñu goor ñi nélen li dañ ko wara sam ndax ëlëk ci biir bu mak yi délu sé duñu rus dañu batalé lo xamné lu am solo lu am mana lañu war ko sam parce que ñun ëlëk ci biir suñu sété bu ñëw luñu wax yeen li ngeen wax ci tankuran li la banalisation bi lañu bëgg ñu arrêté ko désacralisation bi lañu bëgg ñu arrêté ko parce que lén dañ ko désacraliser diko banaliser té du nonu adala ciosan la té du tiaxan parce que lo xamné bi moy 120e année mu nek fi kon lolu adala dañ ko wara sam buñu nangu suñu culture bi ak suñu patrimoine bi dikoy sax saxé lu nek nda ngay dégg lépp ko ndala lég lolu nak dañu bëgg mu dak ñaan nañ ko SG wax na ko préfet nañu appeler à l'unité à la cohésion sociale ñu mëna am ben yëkëti ko yëkëte ndo tégando am liñu bëgg man damay wo ñep ñu andano nek ben ño bokk aada bi ño bokk selbe yëp ño bokk kër go dem ñi ngi fi ñeega pelé kon dañu wara and joxante loxo xol tek lepp ci suuf andano parce que ci andano unité mbolo moy doole bu ñu andano luñu bëgg dañ ko am mais bu ñu tassaro rek dañu day yaq tay préfet dañ ko ñaanon autorisation pour def marche marche bi nak liko taxona jog moy ñu fexé ba suñu kankuran bi nga xamné dañ ko jox suñu mami jox nañ ko depuis 1904 ren ñi diko def mu am téméré at ak ñaar fuk
ñu gis né dañ koy salfané at yi ku nekk di jog di def kankuran ñu né nak jot nañu jog and ak wa mbour mi nga xamné ñom lañu bokal patrimoine bi ndax UNESCO jox nañu ko depuis 2008 def ko patrimoine mondial universel waye bala mo nekk patrimoine mondial da fay nekk patrimoine doomu mbour yépp lolo tax ñu and ak doomu mbour yi né dañ koy sam dañ koy défar ndax li ñu UNESCO jox ñu man ko mérité and ak wa mbour and ak xalé yi and ak mag ñi and ak ndaw ñi nek nak ci wéti autorité yi ñu am une collaboration franche ligé ak ñom ci sérénité ak paix li nga xamné ñu koy défé ak ñoñu bo ba légui kankuran bi nak mu ngi commencé ñu ngi ñaan bép doomu mbour rawati da salbé yi nañ and ak yar and ak téguin xamné kankuran bi dañ ko bokk ak wa mbour nañ ko sam waye nañ éviter violence éviter saga éviter sanni xeer éviter def lu nak su lu nonu li dafa rafet nañ ko rafetal taral ko and ak wa mbour yépp ci benno and djubo mboko xarito dekkodo def ko ci bismillahir rahmanir rahim terminé ko ci alhamdullahi rabbil alamin. Allez, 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 allez